Salam alaikum bok Sénégal. Assalamu alaikum bok internet yi. Ma ngi nuyu ku ci nek sa tour ak sa sante. Di len ngeen dal jamm sur ma chaîne YouTube Wesho TV comme ni ngi koy faral defé chaque fois. Bon gars, damay ñëw wax ci trois aspects. Premier aspect moy gaayen bobu nga xamni mom moy retomber négatif série TV ñëpp diko gis. Après dina la ci dox li nga xam modi exemple. Benen gaayen bi moy vendeur de capote yi. Waxon na fi karok prince bi légui roi bi ñëw na. Kenen ko moy xalé bu jigen bi nga xam day wuli pandé tata ma ko ci jappalé. Pour wone ko nak ni mën na la jappalé ci lool té buñu wax ni ay profession lañ té dina ci ñu nañ dem ci premier point conscientiser sensibiliser moy lo xamni nit ki bu moralement sanitaire ni ngi koy waxaté sa acte yu bon bo koy def nit ñi dello ci la sa xel nga mëna comporter wo yeen moom ba ci gastronomie tay ji ni boy lek lek bu bon nit ñi mën nañ sensibiliser na la bo defé ni mën nañ li bo defé diabète nit ñi mën nañ sensibiliser bo defé ni mën nga ci am cancer stress ok lolu moy sensibiliser at lepp lu mën ti doon té sensibiliser fu mu amé dafa wara nek am ben retombe bo xam dafa wara positif moy manam nit ñi li ñi xex ñu addu ci ba nga xam ni lu positif rek moy mëna genn man lima gëna nexité le film yi jamono yi tay moy manam walum ciagatu gu ñi wone c'est vraiment faible lolu ma yalla bindé seug mi dama faible manam ciagatu gaay di woné amna film bo xamanteni bu féké mu na wax tour bi wala jaru wax tour bi film bobu no infidèle man dama gis ni parfois dañuy woné panchago yo xamanteni xalé yi xama kiwis tamit ah kiwis woné yoyu nonu ma daf may neex dal mo fu nekk ni ma dama abonné chaîne yop sénégal la bëgg na ñu jouer bay jouer film ni parce lool développement la lool développement nañu jouer ni lool développement la parce que tamit lu nit ngi di dugg ci kër gi diko dund ñu fessel ko socialité gi ak ci lu mu nexé tuddu te gratuit nañ jouer film ni xol yow sama dégg da nga nek di encourager producteur ak ñi koy jouer mané nañ jouer film ni ko wara jouer waxu ñu théâtre film lañ wax film ñun manam ñun momu ñu ko film adna ko mom mais nañ jouer manam film ni ko wara jouer jëmone daara ko ci yoy non tas mbax gi ndaba xewi yoy théâtre la woon te legi film la wax cinéma cinématographie socialité da ci bokku man dama bëgg sex mais gisoni lolou du suñu culture aussi non xam nga culture bo né cinéma waxato culture mam cinéma mam moy mam personnage bi nga mam incarné manam mam niki en personne mais señ bi sénégal lañuy wax dé sénégal lañuy wax mais señ bi fi gaaya ñi laal deug la wol deug waji lepp lu mu wax mom moy manam retombé négatif kon tay ji nit ki bu ñëwé di def série bu fekkon projet moy mu won nit ñi yoon bi wala mu won nit ñi ni dañ ko wara bayil baxul mais liñ ci gis ci moy lox lu bon rek ay affaire yu bon rek ñoo nekk di genn fofu nu lu bax do ko gis ci série yoy non moy manam nit ki ci série bobu non du genn jafandu série bobu non pour défar lu bax kon ana sensibiliser kon ana conscientiser jeune kon ana dello valeur yi waji na ngeen deglu ni ap pédophile la mom pédophile la malade sexuel la dof la ki koñ bu mu dëkk bu yobo ngeen tey seen doom yi ndaw yi bu baax xalé yi ki fu mu dëkk bu yobo jigéen yi bo lañ koy romb na ngeen protéger wu yor ay arme parce que ki pour mu sax saxé len ci 2 minutes pour mu violer len muy ndaw muy mag muy jabalu jambour muy lepp la la de taf taf mu def ko parce que ki dafa febar wa ñu talal ko micro nak diko jox diko may buzz ba ñepp diko deglu legi na mu ngi sofantal li nga xamni moy li muy wax bo len ko deglu daf ko sofantal parce que daf ko jappé affaire rigolo té rigolo bobu no mo nek di yaq dëkk bi té dam koy répéter chaque fois si rigolo lañu jappé Ousay Keita daf ko nit ko xamni référence la parce que Ousay Keita sénégalais yi référence lañ ko def mu len ni neex mu len nakari parce que mo ngeen di tek ci li nga xamni mo moni suñu écran Paulis sénégalais yi référence lañ ko tek moy manam mën nga def lu ñak xorom mën nga def lu bon nga tek ci dëkk bi di jor ay peignoir di sango douche di fonante comme mom nim koy waxe waji nak loolu la bëgg mom tamit bokk dafa bëgg bokk attirer mais ci ginaaw limu wax ni ci xol loko tibé dafa febar violeur la man mako wax pédophile la wa maniaque sexuel la buñu paresse lon nañ dem ci deuxième candidat bi ben xalé bu jigen bo xam day wili pandé li nga xamni mom modi yaramam waaw mon li ngeen di gis ni dina la won li nga xamni modi photo yi ba ci Kardashian mom nga xamni day liggéey lool non moy ñeneen yi nga xamni yépp après ñom mouvance bobu lañ top États-Unis légui jigen pour mu simé ko tatou nañ c'est facile ñoon ñoon buñ koy def sa la moindre chose sa dinañ laal 1 franc pour mëna def li nga xamni mom modi yaax nit ñi di def 1 franc et c'est comme ma fi waxé fofu nonu dina am ay brand yu leen di wo di leen utiliser pour ñu mëna jaay li nga xamni modi sen produit mais xalé bu jigen mi nga xamni biir sénégal la nek té duma woné turam diko may publicité
dina woné li nga xamné moy photo mais duma woné touram duma len won ban Instagram la wini pande ko papam yaayam nijaayam tontom famiyam ragam magam rep gis tatam gis num ko yalla niko yalla indi ci deug bi koku nonu 2000 abonnés la am xawma ay ñetti nit ñoy ñew commander sa vidéo do ci gagner 1 franc sa valeur dang kay ñak respect bi nga xamné koñ bobu war nga xam dang kay ñak lepp ngay ñak legi yow lan mo la jaral li chaga tu sax dang ngay fayé waye yow da ngay tiagatu si gratis si mali foro pour lan xana rousseau kardashian sax la mo kenny west bañu bayante dañu nek di xëccio li nga xamni modi dom kenny west xam lu mu wax te dom bu jigen lañu yor moy nord west dafa ne du baye xalé bi keur yaayam parce que bugul mu melni yaayam di solo yenn di pervertir li nga xamni modi jeunesse bi kon des fois nit ñi nga ni ñi nga xamni ñom ñoy pervertir jeunesse bi dañuy xam bu baax li ñi def mais duñ bëgg mu dal sen dom neena ñuy xëccio ay dom parce que bugul dom bi melni wa Kardashian di fouté ko di def ay chirurgie di def lu nekk ñu dem ci 3ème bi duma ci wax waxu bari ha assalamualaikum sama gaay xewul la la ci indil nak mais avant ça da ngeen ci ëpp sen baram fofu tuti le temps que me présenter len la marque de préservatif kiss nak préservatif le bon comment tenir d'afin d'ar contre les grossesses non désirées et les maladies sexuellement transmissibles du coup yob 300 francs cassé rôle bi fall jeu concours lañu organiser légui jeu concours bi pour nga participer si c'est facile da ngay dem sur la page Instagram de Kiss Préservatif da like ko so paré il y a un post sur le jeu concours de identifier fa say ñaari xarit mais également nga def ben photo avec le préservatif nga envoyé ko par message sur la page Instagram de Kiss Préservatif amna nak ay lolu yu am solo yu am fofu nonou ay scooter ay téléphone ay montre xolal gaw len gaw vous avez 2 semaines pour jouer mais c'est maintenant que vous avez le plus de chances de gagner donc allez-y et participez bonne chance roi vendeur préservatif tégal nañ la karma mënoko définir nga ñew ñu jaay la préservatif nga gën sé xarañ té li ci gëna graw moy xéewal bu neex la leen indil néna xéewal bu neex lañu indil moy manam dañuy utiliser li nga xamni mom modi capote pour attirer personne yi pour jouer le jeu concours yi parce que xamnañu sénégalais dañu xif ay gagner auto ay gagner li boy gagner dara nga gagner ko su lu am solo mais ngay dem di xoral wo sa xarit identifier ko dugal ko ci li nga xamni modi kimbi pour les kiss bobu nonou moy protect bobu nonou am doole am puissance am suivi comme ça legui ñom ñu mëna couvrir li nga xamni modi dëkk bi yalla lu mu wax leer nañ bo len mënul tak ngeen téy sen bop bo len takké ngeen jur ay dom waye leg ngeen jël capote bëgg ko def li nga xamni mom modi waay gaay lool mo nekkon vidéo bi dernière vidéo mom yeen lay baye ngeen commenter man dootuma ci wax ñi was dinañ was ñi dul was duñu was lool wess la wone yeen wassalam.